أيها السادة والسيدات، السلام عليكم ورحمة الله. tey ñu kon ci naxul waadih di def darsu maf'ul bihi. alfaa'il bi defoon nañ ko nag xawoon na yàgg parce que avant ñuy commencé téere bi loolu mu ngi ci biir compte bi, kon bu ngeen xoolee da ngeen ko gis. ñu dem ci al maf'ul bihi mu ne al amthila shadda yeew na wala takk na at tilmizu élève bi alxabla buum bi. tawat lem na al bintu xale bu jigéen bi al thawba yére bi. akala lekk na al dhi'bu tilli gi alxaruufa xar mi. yarbaxu moo ngi gañe wala moo ngi bénéfice wa assaabiqu aji kursu ji mooy ki nga xam ne moo jiitu jaa'izatan ab kado mu ñoon kursu si baax. mu ni yasiidu moo ngi napp wala dina napp asaala bu njàppaan gi dajaajatan ab ginaar bu jigéen. yabiixu moo ngi jaay alxasaabu boucher bi allaxma yàpp maanaam ndawal. mu ne albax ñu dem mu ne kullu jumlatin bépp jumla minal jumali saabiqa ci jumla yu weesu murakkabatun moo ngi composé woo min fi'lin waaxidin ci benn fi'l wa min ismayni ak ci ñaari ism. maanaam shadda fi'l benn fi'l bi la at-tilmizu ism la alxabla tam ism la loolu mooy benn fi'l ñaari ism. waaw ba mu jeex bu njëkk bi mooy fi'l bi ñaari yi mu ji di ism yi dégg nañ. mu ne al ismul awal ismu bu njëkk bi muy bu dee jëlee ci exemple bu njëkk bi mooy ki topp ci fi'l bi muy at tilmise par exemple wala al bint wala al jib. mu ne huwa allazi mooy la nga xam ne wala wallazi mooy ka nga xam ne samaynaahu tuddee nañ ko faa'ilan di faa'il. maanaam at tilmise fii mooy faa'ilu shadda parce que moom moo takk. al bintu fii moom mooy faa'ilu tawat waaw ki lem. ad-di'bu moo lekk muy faa'il dégg nañu wax. mu ne li annal fi'la ndaxte fi'l bi sadara anhu ci moom la jógee moo def jëf ji. wa idaa baxasnaa nag bu ñu recherché fil amsalati thalathatil ula si ñetti misaal yi njëkk yi muy shadda beeg tawat ak akala mooy jumla yu commencé noonu. ra'aynaa danañu gis annal isma nekk ne isma athaani bay ñaareel ba muy alxabla athawba alxaruufa fi kulli misaalin ci bépp misaal wa huwa te muy alxablu bumbi athawbu yére bi alxaruuf xar bi. huwa allazi mooy ka nga xam ne waqaa tabi wàcc na alayhi ci moom alfi'lu jëf ji. maanaam ki nga xam ne ci jëf ji la wàcc mooy ñaareelu tur bi comprendre ni. maanaam takk gaag leem gaag akala ñoom ñi nga xam ne ci ñoom ci jëf ji ci seen kaw la daanu maanaam ñoo ko ci biir ñooñu la ñuy wax yaa ngi dégg. mu ne fal fi'lu bi nga xam ne wa huwa te mooy ashadd takk gi allazi gi nga xam ne xasala am na mina tilmizi jóge ko ci élève gi maanaam takk gi nga xamante ni élève bi la tukkee ko fan la nag waqaa wàcc na alal xable ci buum bi. maanaam takk gi ci kan lañ ko takk kon mu ngi noonu kon takk gi daal ci buum bi la wàcc takk gi ci buum gi la am moo ko ci biir ci moom la daan. mu ne wa tayyu leem gi nag allazi yi nga xam ne faalatu def na ko al bintu xale bu jigéen bi waqaa wàcc na alal fi'li alal saw bi ci yére bi waaw yére bi leem gi maanaam ci yére bi moo ko ci biir maanaam ci yére bi la dal. moo tax mu ne wal aklu lekk gi nag allazi gi nga xamante ni sadara jugee ne mina di bi ci tilli gi waqaa moom it wàcc na alal xaruufi ci xar mi yaa ngi dégg ci moom la dal ci xar mi. mënoon a dal ci leneen mënoon dal ci jën bi wala mais xar lañ lekk fii kon ñaareelu ism bi ci la nekk di intéressé wu noonu. léegi nag mu continuer mu ne fa tilmizu élève ba muy ñaareel ba wal bintu ak xale bu jigéen bi ñaareel encore wa di bu attiligi ñaareelu premier ism mooy ñaareelu baat. kullu waahidin bu ci nekk min haaji ci yii nii mu wax la muy tilmise bint ak di bu lan lay doon mu ne faa'ilan mooy def jëf ji. wante nag wala xablu nag buum bi
nga xam ne moom lañ takk lan lañ takk ñu ne buum bi wal xaruuf ak xar mi lan lañ lekk ñu ne xar mi waaw kon liste boobu noonu mu mujj laa wax kullu waaxidin bi si nekk nag min haadihi ci yii nii di alxablu buum bi wa thawba ak yére bi wal xaruuf ak xar mi waqaa wàcc na alayhi ci moom alfi'lu jëf ji wooyu sama ñu tuddee ko na maf'ulan bihi mooy ci ki nga xam ne si la jëf ji si moom la wàcc ki si biir jëf ji wa kadaalika naka noonu yuqaalu lañu waxee fi baqiyat am si misaali mujj comme boo xoolee lan lañ gañe konku kii bi kado bi njàppaan gi lan lay rëbb ganaar gi moom lañuy rëbb lan lañuy jaay yàpp bi kon boo continuer tamit même lancé boo ngay demaat wa iza tàmmal naa nag bu ñu seetloo awaaxiral asmaa yi mujjug baat yi allati yi nga xam ne tadul dana tegtal al maf'ul bi ci maf'ul bihi nag comme muy alxabla athawba alxaruufa jaizatan dajaajatan allahma wajadnaaha dañ koy fekk mooy baat yooyu seen mu fin mansuubatan di lu ñu fatxa nañu xool baat yi alxabla la wax athawba yëpp fatxa alxaruufa xar lépp dañ ko fatxa jaizatan fatxa dajaajatan fatxa allahma fatxa kon mansuub lay nekk moo tax si demee si qaada mu ne al maf'ul bi daal ismu lay doon mansuubun bu ñu fatxa waqa alayhi nga xamante dafay wàcc si moom fi'lul faa'il jëf ak faa'il bi si moom lay wàcc moom lay daanu bu dee lu ñuy lekk la lañu lekk la bu dee lu ñu jàpp lañu jàpp jeex na